votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. La
Allah
Allah
وأدنفني أجل إغاثتنا يا خالق الباري إني وإن كنت أسوابي مدنسة بماء أفك أرجو قتل أقساري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع سيد باري لو كان بابك لا يأتي سيد من فما دعيت غفرا كل عذاري خاطبت ربي كتابا لا يليق بنا فاغفر لعبد من العذاب غياري وفي كتابك ربي إنما صدقا تربي للفقراء من دون إنكار إني فقير ومسكين ومنكدر ما احتاج غيرك في تهدي أوتاري هدي إلهي يا ربي توبة كملت واستر حتايا يا ربي علي استاري وصبر عن صحوات نفس ثم على مصائب ربنا بهذه داري أنت الذي تجيب من دعاك فليس رب واحد سواك فاتبع قلوبنا على أحسن ما تعيب من نجد نوحا في اليمام فأرحم الأموات يا من لا يموت وأنت سوء ستياس الجبروت خاتمة قبل الختام من لنا كل المرام موتا كريما يا سلام على طريق أحمد خاتمة قبل الختام من لنا كل المرام موتا كريما يا سلام على طريق أحمد خاتمة قبل الختام من لنا كل المرام موتا كريما يا سلام على طريق أحمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ma nga teg ci baat ku def loolu rek gëm yàlla du jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee jullit mooy kan mu ne mooy ki yéene ñëpp jàmm ki yéene ñëpp jàmm ñëpp la wax ñu ne waa jullit nag booy génne mbokkam mu ne jullitay mbokkam ya bu ñu yéenee ñëpp jàmm nga jël sa jullit nag def ko muy sa mbokk yal na yàlla defal leen jàmm waaw jërë ngeen jëf seen liggéey bi rafet na yal na sax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërëjëf lay wax ñaari baat rek ngir dëggal ne jullit rek mooy mbokkam
al uxuwa fi diini aqwa wa asra min uxuwati tiini wa nasabi mbokk ci diine moo gën a dëgër moo gën a yell moo gën a yiw mbokk ci deret mbaa meen dana naqari dégg nag dana naqari dégg waaye foog ma layal ko mbokk ci diine mbokk ci diine moo gën a wér gën a dëgër gën a wóor mbokk ci deret mbaa meen ndax buñ la waxee ne bu fekkee ne mbokk rek la am na ñaar ñoo xam ne ñi ñoo bokk ndey ak baay te du ñu doonante ñaar ñu bokk ndey ak baay te du ñu doonante mbokk gën naa dëgër ñaar koo bokkal ndey ak baay te du ñu doonante sharia tasaare na leen ñoom ñaar lu koy waral mooy koo xam ne yàlla da koy nattu mu am doom ci as jigéen mu ëmb feral mu amaat ak moom beneen doom muy ñaar te takku ko ñaari xale yooyu ñoo bokk ndey ak baay mais du ñu doon ci sharia moo leen jënd complètement ci sharia leen ki du ñu doon ci ñaari xale yooyu kon bokk ci diine al uxuwa daal fi diini aqwa wa asra min uxuwati diini wa nasabi innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamuna sadaqa allahu alazim. ñuy ñaan rek ñi nga xam ne ñoo bokk commission d'organisation. ñaan rek ñu ba suba ñu daje fi incha allah lépp rafet na yàlla nu yàlla saxal ci lii yàlla nu yàlla dëgg-dëgg taalibe Tijaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadara bi ngeen def yaakaar ne seen bopp ngeen ko defal déedéet defal ngeen ko adduna yëpp yal na yàlla fay leen. ay may fi teew gan ñi góor ak jigéen yal na yàlla fay leen lii ñu doon def muy xadara ku jàpp wirdu salaatul fatihi nga xamante si Haj Malik nee na marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala al islami fi saaka yursamu yàlla nu ko yàlla defal muy sunu muur ci barke Seydina Muhammad bu ko defee ñun ñaan yàlla daje fi ëllëg incha allah déglu sunu sëriñ sunu wasila sunu kilifa sëriñ Mbay Abdou yàlla na yàlla may ñu fekk ko jàmm ci barke yonente bi alayhi salatu wasalaam bismillah joxal ñaan fatiha falaq na salatu ala nabi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise.